asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak ñett ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum ñaari junni ak nit ak benn fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na luñ ciy tere rek wattandiku mooy lu mel ne ko ca watu wala ko ca daloo wala ko ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ko ca sanc kër wala ko ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom ñaanu bis bi maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat ya ci aju lépp loo xam ne bind na ko aaudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq xadiisu bis bi jëlee nañ ci abi hurayra yàlla na ko yàlla gërëm mu wax ne am na waaju ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi biig day daje naag métit wu tar ci jiit ju ma fettoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkoon ca ngoon sa waxoon nga aaudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq kon jiit ji du la lor xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak benn tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fukki simili ak juróom benn gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Tuuba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Tuuba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal juróom-ñaari simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin